nit ku miin leneen te am lu gën loolu ñu wutal ko environnement bu mu miine lu gën li mu miinoon mooy addiin waaw passé wu ko waaw moo tax yonent bi wax ne addiinu aada alxeyru aada alcharru aada waaw lu ne aada la waaw waaw moo tax léeg-léeg dara dana ñëw sax nga tiislu ko waaye ñu ngi koy waxtaani ci oto bi ñuy ñëw ci baatu asa ak asa ñu ne asa du changer xeyr du changer char waaye nataij yi lay changer waaw asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum waaw du asa bi moo changer xeyr bi wala mu changer char bi mais nataij yi waaw moo tax lu teeragul rek bul ko tawat ndax xamuloo fu mu jëm ak yow ah moo tax tabarkal la ah soxna Zeynab góor gi ku mu yar koo am xam-xamu tarbiya nga koy xam waaye doo ko xam-xam-xamu miineel na am na foo xam ni miineel xaju fa waaw moom soxna si nag xam naa ko xam-xamu tarbiya ndax li ma wax bari ci démb ci jàkka ji moo ci nekk lépp loo xam ni bu dajeeg góor gi wax ko bu dajeeg man wax ma ko waaw bàyyi ko mu toog fi mu toog bàyyi ko mu toog fi mu waaw waaw ñu bàyyil ko place rek ndax ñu bàyyil ko place bu ñëwee ñu danañ ko di waaw ñoom yàlla dafa dogal ñu miin leen walla ñu xam leen xam-xamu tarbiya ndax nit bu fekkee ni farata rekk moo lay booleeg moom da ngay séq ak moom da nga koy teg ci tarbiya mu mel ni ci façon bi ma ko xame ci même façon bi it laa xame soxna Sophie mu mel ni itam Sëriñ Kan barki démb bi mu may jaale daf may wax ni Ummu Ayman ummi baada ummi waaw la yonent bi waxoon ndax waajuram bu jigéen dafa teel a génn àdduna Ummu Ayman nag taxawu ko fa ndey di taxawu doom moo tax mu wax ne Ummu Ayman ummi baada ummi waaye am na ñu nga xam ni soxlawuñu benn ay ummahaat lañu soxla waaw lam tazal fi damair al kawn waaw tuxtaaru laka al ummahaat waaw kay wal abaawu soog a ñëw waaw moo tax yàlla li mu sedd yaay yi moo ëpp li mu sedd bàyyi ndax téeréem bi li muy rëy wutal na ko ummul kitaab wa innahu ummul kitaab li dëkk yi di rëy wutal na dëkk yi yaay li tundira ummal qura wa man xawlaha moo tax ndey kenn du ko xeeb tabarakallahu pas-pas boobu rek nag lañ ko xame li ñu fi wax ci wàllu fonk xam-xamam itam ñun li ñu ci xam bare na
maa ngi ko nettali barki démb bi fi délégation officielle bi ñëwee leen daf ma daan sonnal waaye coono bi yëpp daf ma daan wax ni Cheikh Ahmed Tijani ku muy sa wayjur loo jàng war nga koo xeeb waaw mu ni moo tax ma di la sonal ni jàlluwa waaye duma la sonal ci leneen waaw fa tabarakallahu waaye itam nit ku nekk namp ga nga nampe ci moom rekk mooy farata ndax chanteuse bi ñoo tuddee Françoise Hardy dañu def benn émission ci moom ci ba mu dalee di way ba fi mu toll bi ñu yeggee fenn fi nag ñu communiquer ak doom bi ni ko loo xam ci li sa yaay di way mu ni je suis le fils de Françoise Hardy mais je ne suis pas le fils de ses chansons waaw waaw ok moom di mooy sama ndey xam naa ni mooy sama ndey mën naa ko àtti waaye way yi muy way nag juuma moo tax mënuma àtte way yi waaw maanaam nekk gi mu nekk sama ndey rekk ma yitteel la ca des yépp détail la waaw wa tabarakallahu moo tax léeg-léeg nit triste léeg-léeg nit ñi sax di la ko wax waaw moom sëñ Moustapha nangam bi xew moom ma ni foo triste jëm wax naa leen ko ca Thiès bi ñuy wax ci wàllu yonent bi xutbatul wadaa ñu ni mukk wadaa amu fa xutbatul balaa ok tàggoo amul parce que tàggoo ñiy gëj a gisee ñooy tàggoo waaye lu nga xam ni rang baa ngi nii bu kii demee it léegi kii topp ca ka ca gannaawam jege si ñuy namante ñooy tàggoo mais ñoo xam ni seen gisee du dog tàggoo amu fa l'essentiel mooy kenn ku ne ñu xam luy programme parce que arab yi dañuy wax ni al yawm amal wal ams mathal wal ghad ajal wa ba'da al ghad amal waaw yaay seet nag foofi toll ne na tey ji nga toll tey bi nga toll lu la nit mën a wax lu dul jëfal li nga war a jëf lu la nit wax lu dul loolu rekk yàq na ko tey jëf rekk a xew ñu ni kon démb nag ñu ni démb fàttali la ñi fi jaar ñoo lay wax ba xam lu tax nga war a def lii ak lu tax waroo def lii ndax ñi dema tax waaw waaw moo tax al ams mathal waaye al yawm amal waaw al ghad nag ajal waaw ku xëy rek waaw sa gàpp daal di yegsi ni la ay ca waaw bu ko defee gannaaw ëllëg ba nag yaakaar a fa des benn yaakaar ba antu wala yaakaar ba gàntu al ci yàlla musal
to yaakaar rek moo am solo waaye bu dul yaakaar boobu sax kenn du xam fu nit jëm waaw yonent bi loolu moo ko jaaxaloon te mooy bi ko sunu boroom di seedeloo muy ñëw di fekke xuloo malaaka yi xamul woon ni ndeke malaaka yi dinañu jàppante di xuloo lu tax moo tax mu ne wa ma kaana li min ilmin bil malaa'i al a'la id yaxtasimuun waaw yàlla wan ko fi malaaka yi di xuloo ak di jàppante lu tax parce que malaaka bi ñu dénk turu aljabbaar ak malaaka bi ñu tudd dénk tur bi ñoo tudde alxafaar waaw ak almuntaqim kon ñoom ñaar ñoo bokk département bu ñuy liggéeyee léeg-léeg ñuy jàppante ak bi yenu tur bi tudd alxafaar ak tur bi tudd arrahman ak arrahim parce que dossier bu jaar ci ñoom te di dossier bu nit tooñe boroomam danañu fexe ba dossier ba balaa jàll ñu négocier ko pour yàlla baale ko négociation boobu tax na ñi yore turu aljabbaar ak muntaqim amatuñu lu ñuy def waaw ñu mujj di ko xuloo nag waaw ni dee leen bàyyi yëf yi jaar fi mu war jaar ñu mujj nañ di demander sax est-ce que dossier bi mënul di jaar ci muntaqim ak ci jabbaar wala muy jaar ci rauf ak ghafaar ak ya ca des waaw ñu di ko xuloo yàlla di ko wan yonent bi ne ko sa xeet yegg nag ñoom ba foofu waaw moo tax al asmaa al xusna lañ ko tudde mais bu dee mag ñi d'accord ñu nekk al asmaa al xusna sunu tur yi ñuy jàng ni di ko werd ñooy asmaul asmail xusna waaw waaw maanaam yi ñuy jàng mooy al asmaul nazila waaw vrai yi ñooy al asmaul aliya waaw moo tax sunu bos yi mutakallim moo ko ñaan comme moom la ñu dénk wax moo ñaan ñu wutal yàlla tur yuñ ko wan a wooye fii mu négocier ko ak Wahab te ca kaw waxuma yi ci suuf waaw looloo tax baatu Wahab boobu ki la mag ñi di xalaate ndax est-ce que yàlla lu mu maye rek may la xàmmee li yàlla maye fekk may la ak li yàlla maye fekk dafa am lum la bëgg a ñaan moom it te bu la mayul ba noppi li mu lay ñaan doo ko ko man jox moo tax ñu di ko tudde ataau talab bokkul ak ataau hibba waaw man a yàlla may la doom ataau hibba la moo tax yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukur aw yuzawijuhum dhukranan wa inathan yàlla may la doom moo tax boo foyee doom jayit du ca wax dara ndax li mu la may amul lu mu la ciy laaj moom am na foo xam ne bu fa yeggee dootul tudd doom jaamam lay tudd te fafa lay ameek moom affaire moo tax booy foyee sa doom it du ca wax ndax ataaul hibba la waaye nekk gi nga nekk nag yow du ataaul hibba ataaul talab la wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabuduni xalq bi
waaye ibaada bi talab la yàlla bëgg na nit servir ko waaye bala nga ni naam ne fa comme bala nga ni naam ne fa nag foog yàlla bind la ba noppi pour bind gi man la may yow it nga servir ko waaw looluy tax